alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin sayyidina muhammadin al makkin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin ama baadu mbokki taalibe yi mbokki Nasrul TV ginnaaw bu nu santee borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi leen nuyu kilifa yi fa nekk yëpp nag di nuyu soxna Ami mu Serigne Touba Cheikh Salihu di nuyu ñoom ko bokkal ñëpp di nuyu mbokk auditeurs yi nga xamante ni yëpp ñoo ngi nuyu xaar di nu déglu foofu ci Nasru te di leen siyaare di leen ndokkeel ci sunu julli gi nu génn di leen baru ak di leen baal tey ñaan yàlla boole nu jéggal tey jii nag ñu bëggoon a waxtaan ci benn bunt boo xamante ni bunt bu am solo la ci nit pour mu xam ràññee ko ndax xam baax na lool waaye li muy baax ràññee ak mën a ràññeetle dafa am solo ñu bëggoon waxtaane tey ñaanti jox yoo xamante ni dafay mel ne ci lislaam buñ leen doon jàngale day mel ne enseignement primaire ak enseignement secondaire buñ leen doon jàngale dañ leen di wax ne ki bëgg yàlla ak ki bëggal yàlla sunu borom tabaraka wa taala buñ leen doon jàngale day mel ne ku wax ne ab jullit ak murit te loolu jullit bi mooy murit bi mooy jullit bi kenn mënta doon ab murit te doon ab jullit waaye xam ngeen ne ak jullit joxe ga ñuy joxe ci yoonu yàlla ak tasadduxu lañ koy tuddee wal infaax waaye bu dee ci murit gi dañuy wax ne alxidmatu wal hadiyatu ñaari xeeti joxe yooyu nag ki leen bëgg a waxtaan tuuti ngir xam le ne joxe it dara ëpp ko solo ci lislaam ndax ku dul joxe ku ne moom yàlla def laa nangulu sa dara daanaka yàlla moom loo ko mën na defal te doo joxe yàlla dafa wax ne am nay du dugg àjjana ab tabit du dem sawara moo tax ñu bëggoon woone kii di joxe poosam di ko dimbalee way ñàkk yi ak ki nga xam ne day joxe hadiya di ko liggéeyale boroomam ak di màggal boroomam ak di sàkku mbégum boroomam loolu nag xam ngeen ne boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa gi wax ne amma tasadduqu mahal infaaxi fa jamaal xayraati bi ittifaaxi nee na saraxe ak dépassé sa alal ci yoonu yàlla ak joxe ci yoonu yàlla fa jamaal xayraati bi ittifaaxi nee na ki lu ñëpp ànd mboolem borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ne mboolem yiw yëpp yàlla degale na ko ci sëriñ baa ngi wax ne waxiila wax nan ñoom boroom xam-xam yi ne in xadara yowmal baari yi wa diriba siraata fawqa naari yi wa kaabadal wara jawaabal xumma naada munaadi ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain fa yu umaruna lil jinaani musrihin sëriñ Tuubaa nee na bu yowma jumaat lakbar dikkee ñu teg siraat ci kaw jahannama nit ñi tiit lool ànd ak njàqare daanu dégg kàddu guy wax ca kaw ne ay na ahlul xidma lil muslimina ana ñi nga xam ne dañ daan liggéey ba am seen alal di ko def ci jullit yi ngir jëm yàlla nee na fa ajaabu aj na ne ñoom ñëpp ñu wuyu fay umaroon li jinaani masahin ñu daal di leen digal ne leen yéen kët dañoo bëgg ngeen dem aljana gaaw bi an yuqaalu lahum amdul janna bi xayri mahanatin wa xayri fitna yéen ñi nangu woon sonn di ko def ci jaami yàlla yi yéen kët bëgguma fii coono bi may defanteeg ñoom ngeen di ko fekke moo tax Sëriñ Tuubaa ne faxa dima humu turan li wàccillaahi faxat bilaa mannin wala tanaahi nee na ngay liggéeyal yëpp ñu li yëpp ngir jëmm yàlla ji te bu ko def mukk ngir di wone mannu wala tanaahi bul di wone jëf ne ko maa la tax a mel nangam wala maa la man tax am nangam dee ko def rek ci jëmm yàlla tax sëriñ baa ngi wax ne fadaa'ilul infaaxi wa tasadduqi kasiratun jiddan alal muttafaqi ala ittifaaxil ulama nee na ngënee li joxe ak sarxe bari na bari boo xamante ni kenn mënu koo lim sëriñ bi wax ne wa aysuma tasaddaqal insaanu nee na nit ki bu joxee sarax abizahu minal balaa rahmaanu yàlla da koy musal ci balaa yi sarax day fekk musiba ak balaa sadaqatun waahidatun xat tadfa'u sab'iina mi'atan min suu'i fahmi Sëriñ Tuubaa nee na ab sarax bu nit joxe benn ba
day fekk juróom-ñaar fukki deewi ñaaw wa tufiul xadaba faaxiluha yajlisu fi zillilaha qabla al-ghadaa il xalqi azim fatlaha wa annaha biha tudaawi marada wa taxfiru zunuba nicmatu xarda. Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy joxe di sarxe ak di dimbale te yàlla tax bu yomal jumaatul akbare ba yàlla dogal jantam bi mu wàcce ko nuuru nit ñi di baax. xam ngeen ne yàlla buy wàcc jant bi lakk lu bon nit ñi am lu bon a tax ndax lu bon du dugg àjjana. waaye nee na kii sarxe yàlla day jël joolub saraxam ba defal ko ci ker goo xam ne mooy doon keram yomal xiyaamat lakbar fa ker jafee. waa naa tudaawi marada nee na sarax itam mboolem bépp jàngoro bu nit am sarax mën na koo faj. wa taxfiru zunuba nihmat xarra nee na itam képp kuy sarxe day tax yàlla dina jéggal say bàkkaar. tahirul maala wa tasfaxul balaa wa kullu amraadin wa fiha yubtala. Sëriñ Tuubaa nee na day laabal alal day jañ ay balaa ak bépp jàngoro. idxaalu xayrin wa sururi shabata ala qulubil mu'minin ya fata. sa wax nag xam ngeen ne lu yaatu la ci ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee. booy wax aw yiw ak di wax luy bëggal aw yiw ci xol jullit loolu dañ koo boole ci sarax. di wax nit lu ko neex wax ju neex sarax la jooju wolof di wax am ñu ko xamante ni sax dafa ne ay kaf la. wa sa'atu rasqi fiha baraka day yaatal alal te da kiy def barke mooy loo xam ne lu mu ne day yokk lu mu gën day wàññi ko ci alal maalin wa am lu muy jamihin mahlaka te mbooleem musiba yeeg balaa yi ak alkande yi da koy fekk diggante jaam bi ak boroomam. wa xiifatul xasaabi yowmal kurbi day tax yowmal jumaatul akbar ba nit ñi jaaxle ka tiit kenn du la isaab. wa soxlu misaanin fa tax ta si bii day tax itam sa balance yowmal qiyaam joxe daa bokk ci yi gën a diis ci ay yiw. su ma ala siraat yi tax fii fu jawaas booy jéggi siraat day woyofal sa jéggi siraat. war fa ahla darajaatin fii mafaas te it day tax boo texee itam mu yóbbu la ci gën jaakawee maqaama ke texe. te dama nag ay dan ridallaahi dana maye ngërëmal yàlla wax xam ne iblis la ini saah yi dana tax iblis di jàq ci bépp jaam boo xamante ne joxe iblis da koy ma jamil kutubi wal amtiati ila joxe ak sarxe fii ak ci ma nuna duha al fuqara ma al masakini li man qad sabara. képp ku am alal mën koo muñ joxe ko te jëmmi yàlla tax fekk ko ci am soxla nga dimbali ko ci day tax nga am ñaanu way ñàkk yi ak ñaanu masaakin yi te loolu am solo la ndax yàlla day kuy joxe rek da lay jox. yaa tuddaay ful ujuura fi xaddin la nga amoon ci jiwit te koy ful boo dee joxe li kulli man axlasaha li ahadi waaye nag boo dee joxe te sellal ko te yàlla rek tax ngay joxe. wajtani bu axataaha li kulli man lam yakuza taxwa min al xalqi zaman. Sëñ Tuubaa nee na waaye booy joxe ngir yàlla na nga seet ku ragal yàlla koo xam ne jàpp jorten ko ak jaamu yàlla gis ko muy góorgóorlu ci ndigal yàlla yi nga gis ko muy bàyyi tere suñu borom yi tey nangu dogali suñu borom yi. kooku moo mat a gën a dimbali ki nga xam ne xamoo ba xam da koy foye wala da koy defee lu ñu naqari yàlla. te wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. yàllaa nga ñuy jàngal ne ñuy dimbalante ci lu baax waaye buñ dimbalante ci mooy yàlla ak lu bon. wala tujaawis bi tasadduqin zahar illa al baidin wal qaribu sudurar. bu fekk sa mbokk mu ne jege loolu di dëkkandoo wala muy sa mbokkum laqarab loru ba noppi soxla sarax si nga génne ko di ko jox ab jaamur. kama yu jaawiru wa nafsika xada kasa comme ñi nga dëkkal wala sa bopp. bu nee sa bopp nag mooy amarana xayru wara bihi xusa yonent bee nu ko digal. nee na amarana bi badi amri nafsi booy sarxee na nga tàmbali ci sa bopp. sama bi man tax mu duuna lab si seet ñi gën a jege xam ne lu gën a jege gën a yey. nga xam ne yonent baa ngi wax ne nee na moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam awwalu maa yudaa'u fi miizaanil abdi nafaqatu ala ahlihi
nee na dépasse yi nga doon jox sa njaboot sa soxna sa doom ñu di ko jëm ca marché ba di ko jëfandikoo nee na benn tiyaaba bu ko ëpp njariñ amut bu ñuy jëkk a peese boobu wala mu ëpp ca balance aw yu amut moo tax sëriñ bi day wax ne wa fiihi aydan law jarat ala yaday sabxiina alfan lil ilaahi ahad kaanat ujuru xawmul awa axirina misla ujuru xawmul awalina sëriñ Tuubaa nee na buñ ko joxe woon itam kañuy jottali loo tax may wax wala ngay wax naxanteeg sa kilifa bu muy jox ay mbokkam joxe gam koy joxe te nga fexe bu mu jaar ci say loxo nga lijjanti ko joxe ko jaar gi muy jaar say loxo sëñ Tuubaa nee na bu jaaroon ci juróom-ñaar fukki junniy loxo ka ko mujj joxe ak ka ko njëkk a joxe liggéey ko ba mu leew joxe ko ñooy bokk yool bi xam nga loolu war naa tax kenn ku ne sawar ci jottali ab laajam ngir buñ la ko jottalee ba mu jot ci laaj ba bu ko joxee joxe gam koy joxe yaag moom yéenay bokk tiyaaba ja kon yàlla moom li muy def bu caagee ne ku ñàkk rek mooy tax du mën a am ab sarax ndax yàllaa ngi wax sëñ Tuubaa ngi wax al-amru bil ma'ruf wa nahyu sabata an munkirin wa ma waqa bihi fata nee na di digle lu baax di tere lu bon fexe ba nit ñi di yem ci daytali sunu borom yi kooku nee na ab sarax la kooku ab sarax la kon sarax lu caagee ne boo amul xaalis rek doo mën a saraxe erdan lahu kasa julul zahar mustaqbilan kasa safaatul wara bàyyi dëri nit ñi képp kuy wax lu ñaaw ki nit nga de ko man de ma sañoon nangam rafetal loolu sarax lay doon ca jëmb joojee mu jëm booy toog jublu xibla moo joxe saraxayam safaatul wara nit koo xamante ni dafa am problème nga wax kàddu goo xam ne mën naa tax problème boobee mu génn ca yaa ngi mel ne ko sarax ibaatul asa anil sabili nga fekk luy war a gaañ nit ci yoon wi nga jële ko ci loolu sarax la fekk hidayatul lisal amma dalil nga fekk gumba guy jàll nga jël tumma jàpp ca jàllale ko lépp li ngay lekk sax ki sax moomeel jëndi ko lu baax loo bëgg lu war lekk loolu dañ koo def comme sarax yàlla moom te moo war lu dund gi ñuy dund ña ngay dundal yàlla leen waroon a dundal allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin moo tax boo ko lekkee lu baax nga di ci dund goo ngay dundal sa bopp rek ab sarax lay doon nga fekk tafsir fi imaani mahal kalaamika wax ju neex sarax la way gëm yàlla yi nga leen di wax ju leen di bëggal sarax la ay maahu wa misluhu tabassumu di mooñ ànd ak di leen nuyu fi wàcc ba misluhu takarumu di leen teral kasa salaamu ko alayhi bi tisaam sooy nuyoo boole ci mel ne kuy ubbi sa kanam tax ni atun lahu isaan naalal maraam bu nit amee ngénte nga dem ndokkeel ko baa mu am xew jàmm baa mu am diplôme baa mu am liggéey nga bég kenn dem ndokkeel ko kasaak dalal alal xayraat yi nit ku jëm ci lu baax fa muy bëgg a jaar xëy na bu fa jaaree mën naa am du ko amee ndam bëgg nga ne ko kasa doxan lahu ma istixfaari lahu wa qarduhu li wajhil baari di ko ñaanal ab jullit di ko jàkku njëggal ci yàlla yooyu yëpp ak sarax la tafriqukal miyaahi min dalwika nit ki bëgg a root amul baag nga abal ko baag mu root wala nga ubbil ko wala nga jàppale ko yen ko tafriqukal miyaahi min dalwika fi inaabihi misla tasadduqin yëf yi mook sarax ñoo am képp nit kuy war nga yenu àttul la mu yenu rek ki teen bi nga yen ko wala baagam dafa amul baag nga aal ko sa baag waxa fa xal bi faqat li ñaam nga féexal xolub jullit ci ginnaaw bu mu amee tiitaange maa jàqare su ma atat ka ba'da zalika ñaam bëtu chef sixin si latul xabli kasa am aqiqa no koo bi aqisa nit ki paan nga puus ko waaw nga puus ko wala nga may ko lu muy takkal mu takk jotul nga am goj mottalil ko wala muy yéeg ki nu mu mënta yéeg nga tong coow ba mu yéeg sëñ Tuubaa ngi wax ne wa luqmatun tasudu batnal jaa'ihi xayru minal binaa alfu jaamihi nit ku xiif benn tibbum ñam nga jox ko mu def ci biiram sëriñ Tuubaa nee na moo gën tabax junni jumaa loolu moo gën tabax junni jumaa
fekk nit koo xamante ni am la ko imtaatuhu lahu ala daabatihi aw xayriha na xasala ma ngi chargé ay bagage nga jàppale ko ci waaye toog rek te mën a am tuyaaba ji tol noonu muy chargé otoom wala muy yenu wala muy yenn bagage boo xam da koy teg ci mbaam wala fas wala sareet nga jàppale kasa ihaadatu siraatika maahu in kunta xablu fa tasmaa maa lasi saxaasu duuna may ni ihaadatu iyaadatun tasiihu janaasati wa xamluha masruuha nit faatu sang gan koy sang ba mu sell ka koy def sarax la buñ koy gunge di ko robi nga dem bokk ca ña koy gunge ab sarax la infaax la fi sabilillahi te nooy yooyu nga cay nooy yi yàlla da la koy fay nga dem ban koy yenu nga yenu wala boo yenu di nga fekk fan koy suule nga taxaw ñaan dem jaale ci loolu daal rasulullah nee na taxsiyatun siyaaratun taanisun di ko siyaare ji nitu yàlla wala góor yàlla wala julli neew wala nga dem jaale ko wala nga wéttali ko ci toogaay ginnaaw bu wéetee yonent bi nee na loolu lépp sarra wa kalimatun tayyibatun aydan tafi min la tasdor bi xawli salafi loolu lépp mook sarxe ñooyam képp wa mislaha tuqiimu masjidi kasa adda sirajin fii faqusa jàkka ji nga def fa làmp buy leeral ni sëñ Cheikh Mbàkke wala nga tabax ay jàkka loolu jullit ya fay jaamu yàlla yëpp mook sarax ñooyam loolu daal ki tënk mu def nag beneen joxe xam ngeen ne boobu yaa koy def ci sa coobare bopp murit moom xidma lil muslimina defu ko waaye dafay liggéeyal yàlla dafay liggéeyal sëriñ bi day joxe hadiya al xidma lil muslimina ak xidma lil xidmatul xadim boo demee ci gisaawul ihsaan lil xuddaami xasida la goo xam ne Sëriñ Tuubaa ñi koy liggéeyal la koy wax ne leen yàlla day defal ba xasida ga jeex ci xalimaam ji yi nga arasa ko suy xam nga sopp leen ñoom ak bëgg yàlla lay doon bëggal yàlla laa waxoon ak bëgg yàlla bëgg nitu yàlla yi rawatina ni nga nekkal yàlla ci kaw suuf nga nekkal ko moom nekkal yàlla ñoo yem liggéeyal yàlla lay doon sopp nit ngir jëmmi yàlla ji loolu bëgg yàlla la di ko jox hadiya rasulullahi ko jagoo woon ginnaaw bi ku def ne moom di ko jagoo waaye def ne moom doon ko comme ni ko Sëriñ Tuubaa doon bañ jox ko hadiyati mi ne ilaahi nabi yombul moo tax Samba Dia ne hadiya Bamba ko jagoo ko def ne moom di ko jagoo ko deful bu ko doogoo bàyyi nu atte ay biram moo ko moom boo demee ci gisaaw ihsaan li xudaam da ngay fekk mu ne wax di xawaay gëll si ne daamoo li xidmat yi ñi nga xam ne noonu sax ki di ma liggéeyal nag da ngay faj seen aajo defal leen mbir mu jub yow yàlla te waxabloo maaraa moo lépp lu mu sàkku ci yow yàlla da nga ko def loolu nga xam ne ijaaba la loolu ijaaba la nga xam ne Cheikh Rafal Babul Mouridina ginnaaw ba sëriñ bi xam leen ne ko defal loo man mu defal loo mënut ku ko defal loo mënul mu defal la jomb xam ne kon defal Sëriñ Tuubaa beneen xam-xam la mooy enseignement secondaire bi ma doon wax liggéeyal yàlla lay doon dootu doon sarax liggéeyal yàlla lay doon ndax sarax bi sa bopp nga doon defal ay ker lan la koy feye ak i àjjana ak i lal ak i soow ak i dexi soow ak leneen ak i jéegi óor ay wi waaye bii sàkku mbégum sa borom képp nga ci am te yàlla lam la koy defal Sëriñ Tuubaa ne minal xaddimi ilal maqdumi misana la yantax ajiru kayru wa misana ne àndaar mënu koo natt balance mënu koo peese te léegi moom loo ci mën a def rek daanu ko peese wala ñu natt ko ci àndaar fay la ko Sëñ Tuubaa ne ku ma defal loo mën ma defal loo mënul ku ma defal loo ma defal la jomb li nga mën lépp boo koy defal Sëñ Tuubaa noo koy defee xanaa lépp looy defee murid bi ginnaaw ba nga ko joxe sabab àdduna ak àllaaxira nga di ko def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ba ngay def dara ngir sa bakkan njaboot gi nga xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa la sa jëmm ji nga xam ne yaa ko jébbal Sëriñ Tuubaa loo ci def Sëriñ Tuubaa nga ko defal nga di ko def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa nee na ma defal la loo mënul li nga mënul mooy li Sëriñ Tuubaa man te kenn mënu ko kudul boobu nit ak ginne ak malaaka bu nu daje woon di ko jéem a def duñ ko man loolee Sëriñ Tuubaa nga koy jaayee defal ko li nga man lépp
bu la defalee loo mënut nga danga koo ñàkkaat ci moom bu la ko defalee nga xam ne du yow mooma bañ caa gis sa bopp bañ a jàpp ne da ngaa gën nit ñi ndey wala nga jàpp ne da ngaa gën nit ñi bàyyi wala nga jàpp ne yow bii kat bu la nit raamale woon ca tëri boobu ba fii nga xam ne kii di raam ku bëgg Serigne Touba ngi nii bañ caa gis sa bopp mooy di ko defal Serigne Touba defal ko Serigne Touba nag lu rëy la Serigne Touba nee na waaye ko dimbaliku ba xeex ak bakkanam ba bañ caa gis boppam di ma ca gis ci lépp luy def nit ci moom ngir sama jëmm ji mu gis ma ca bañ caa gis ka koy joxe bañ a gis ka lan koy jox xam ne man lan koy jox mu nangu ko ngir man te xam ne man maa ko moom mu di ko delloo ci man kooka defal na ma lam mënut waaye dinaa ko defal lu ko jomb defal nit lu ko jomb nag Serigne Touba lam ko tënke mooy yaawu mutakallimi Serigne Touba ju ne lu mu ne yàlla defal na ma ko rek loole boo làmbee sa poos fekk ko ca lépp lu ne mucc na ci it boo xoolee da nga ko mucc yow ma nga xam ne yaa ngi defal Serigne Touba moo tax Cheikh Rafal Babul Mouridine moom mi nga xamante ni moom la Serigne Touba teg ci bopp yoon wi Cheikh Ibra day wax ne alhadiyatu wal xidmatu maqrunaani fi shaatil muridi nee na murid moom li koy wéral mooy ñoqi ak ñaq nangoo liggéey nanga koo joxe te jëmm yàlla tax te bañ ci am dara loo ci bëgg yow lu yàlla rek loolu nee na mooy ak murid nee na loolu mooy tax ñu xam ne yow mi murid fa li daal murid bi laa xidmatin wala baslin Cheikh Ibra nee na kenn du wax nit ki murid te fekk ñoqi ak ñaq jëfu ko ku ñoqi joxe rek ak daw joxe ba am ba joxe liggéey ba am ba joxe ko nga jëm yàlla nee na loolu mooy murid nee na boo koy def moom rek du xulu bi Cheikh Ibra nee na lépp luy jàngaro xol da koy saafara waxat la tu zunu bi lépp lu taq ci yaram ci sabe bàkkaar di ko maye da koy raxas jaari ba ilal barakati Cheikh Ibra nee na day wommat ni di ko may barke wa tuusilu abdu ilallahi tabaraka wa taala nee na day yóbbu jaam ci yàlla di ko yeggale ci moom wa tuusilu ila maqaamaati da lay yóbbu ci maqaama yi gën a kawe wa tutahiru da lay laabal wa tuusilu ila maqaamaati da lay yóbbu ci maqaama yi nga xam ne ñoo gën a kawe loolu Cheikh Rafal Babul Mouridina moo ko wax Serigne Touba nag xam ngeen ne moom ci jëmmi boppam waxal na boppam ne alhadiyatu addiya Serigne Touba nee na taksibul muridina ila saadati day texeel ab murid texe nag na ko Serigne Touba misaale mooy kuy nangu dëgg bëgg dëgg di takkook dëgg di sàkku dëgg nee na mooy màndargam ko texe niyetul xayri wa xawlul xayri wa faalul xayri wa mulaasamatu xayri nee na ku texe day takkook jàmm yiw di ko wax di ko def waaye nee na du am ab safaan ba da ko jéem a feyantoog kenn moom day texe ni du àjjana lay doon du am daray màndargam saqaawa waxulul maqaamaati Sëriñ Tuubaa ne hadiya day kaweel maqaama nit ki ko eggale ci boromam wa sabqul aqraani nee na maas gu ne ku cay joxe addiya moo cay gën a kawe wa toolu omri nee na maas gu ne ku cay joxe addiya moo cay gën a gudd fan wa mahabbatu naasi ilayka nee na kuy joxe addiya day tax nit ñi bëgg la waa ndaa yoraa fitnatu xabri nee na kuy joxe addiya du gis fitnay bàmmeel mukk waaye jumin ak li duudi fi xabri nee na sax yi lekk yàpp yaramu nit ci bàmmeel da koy mucc ci ñoom du gis mun ko nakiir day yaatal bàmmeel wa doxoolu jannati bi xeyri isaabin day yóbbu nit ci ajjana te kenn du ko isaab wa suratul jawaasi ala siraati nee na day jéggal nit siraat ci lu gaaw boo dee kii may wax murid bi nga xam ne lu bon a koy daw jahannama ci boppam mooy ragal seen jëmm ya waaw ni sawara ni ko nit ñi ragale murid yi lu bon lépp it noonu lay dawee am murid kii lu bon di daw nag ak kii daw lu bon mooy ñaari jaam yooyu ma doon wax rek Sëriñ Tuubaa nee na tug saay ba isna asar alfan fukki junneeg ñaar la ko yàllay ful te wax wal aqalu ne mooy ful gi gën a néew ci liy ful addiya wala aksaru ful gi ci gën a bari la yaxlamu illallahu tabaraka wa taala nee na ku dul yàlla xamu ko malikul mulooki ndax nee na wa fil hadiyati manaafi'un ay njëriñ a ngi ci yoo xam ne laa taktabu bil aqlaam wala tantiqu bil lisaan xalima du ko bind làmmiñ du ko laal ndax dafa kawe yuuru doomu aadama te ku ko weddi torox moom Sëriñ Tuubaa te kenn du ko weddi moo tax mu ne li ci mat a xamle daal ci soññee doy na ci loolu waaye li ki nekk dëkk dina làmmiñ du ko laal xalima du ko bind nee na ku dul yàlla tabaaraka wa taala xamu ko kon loolu
mooy haddiya. haddiya nag lu jafe la ndax boo koy joxe da nga koy joxe ngir jëm Sëriñ Tuubaa rek mu gënal la li ngay joxe te fu ko nit def rek yàlla mën na ko nangu. ñaari murid yu magee Cheikh Ibrahima Sarr ak sëñ Mandumbe jël nañ seen haddiya dem ba ca géej géej ki Tëngéej li taalibe yi liggéeyoon ñu dem sànni ko ca ndox ma di jël sëñ Mandumbe dugg ci biir ndox ma ak Cheikh Ibrahima Sarr mu koy jot li Cheikh Ibrahima Sarr muy sànni ki ndox mi naan ko sa addiya ngoog ba aalis ba jeex di xaay bu bëree bëri ay tey ji mën naa ne ay millions la woon. ba leen ko yónnee sànni ko ca ndox ma sëñ Touba ab diir lan def ñu gis bataaxal bi jóge ci sëñ Touba jóge ci géej gi ñëw mu bind a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim min abdullahi taala alqadimul Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallama mu ne leetar bii kat ma ngi jóge ci jaamu yàlla bii di xaadimu rasulullahi ila muridayni jëm ci sama ñaari murid Ibrahima Sarr wa Ahmadou Dumbe Mbakke salaamun yubasiruhuma wa yasiruhuma raxbata fii ma indallahi tabaraka wa taala mu ne leen maa ngi leen di xamal ne jot naa seen addiye ji ngeen sànni woon ci ndox mi yéen ñaari murid yi ama baadu fa'lamaa na ngeen xam ne bi anni qabiltu addiyatakumaa nangul naa leen seen addiye yéen ñaar fa jazaakuma allahu tabaraka wa taala anni xayran yal na leen yàlla fay ci man wa sayatikuma insha allahu tabaraka wa taala jawaabakuma mahan kama tuhibbaani wa tardaani ni ngeen bëggee ku leen tontu dinaa leen tontu ba ngeen xam ne man day du ma sëriñ bu nit di jox ki kanamam muy doog a xam fu ngeen nekk li may jàkkaarloo yéen ni ma jàkkaarloo gi sama kanam gii sama rëdd baaraam yi laa jàkkaarloo yéen mu nangul leen addiya gi bind leen leetar bi ne leen min indillahi alhamdulillah wa sukru maa ngi sant yàlla nag bi ngeen doyloo yàlla ba yónnee ma seen addiya gii te yéen nag maa ngi leen di xamal ne fekk naa ci géej gii ana laa tabaraka wa taala buur bu màgg bu tedd boobu muy koo xamante nii la ma doon jot ci moom lépp gis naa ko ci moom ne leen nag dinaa dellu si insha allahu fekk leen foofu yéen nag ñu am ndimbalul yàlla ngeen waxat wajjatullah tabaraka wa taala fekk naa yàlla akramu min kulli karimin mu gën a tedd ci képp kuy tedd xam ngeen ne karama kullu karimin min karamihi yàlla lépp luy tedd moo la gën a tedd ndax lu waay tedd rek ki tedd nga am la jógee te boo ko joxee sa mbokkum jaam la nga koy defal mu defal la lu ko foo ko fuuf kon yaag moom lépp da ngeen war di ànd di sant yàlla wajjatu Mustafa afdalu min kulli xalqin fekk naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam it muy ki gën ci mbindeef yi wa min ba'di abiyaat yi mu boole ci ay bayit yoo xam ne waxtaan wi daa gudd ba ëpp moo tax duma ko mën a andi foofu laay yemale kàddu gi waaye boole na leen ci xasida goo xam ne da ko yónnee Cheikh Ibrahima Sarr ak sëñ Mandumbe Mbakke moom Serigne Touba ci yaqin joo ñu amoon ci moom ba jël seen addiyee Serigne Touba gi sànni ko ci géej gi kon ki sànni ki ndox mi yàlla nangu fay la xam nga ne ku ko jox doomu aadama mu lekk ko yàlla dana la fay yàlla na nu yàlla dimbali kay ba mu remplacer Serigne Touba kenn di ko gis ci nit di ko topp ci nit te lépp luy def ci nit di jëmmi Serigne Touba ñu def ko ngir Serigne Touba xam ne Serigne Touba day moom mat na Serigne te ku ñuy xool ñu ko xoolee Serigne bi te bañ a xool kenn koo lëmbaaji mbooti biiram la sëñ Moussa Ka wax mu génn teex waaye Serigne bee di géej gu yàlla ndax til ba mën na ñeex moom day lamaasu ilaahi bi lamam la waxoon musuma mooy yàlla ci bàkkaar bu sew kon moom doy na sëkk te moo war a tax ñuy topp kun fiy topp ci yoon wi ku ñuy joxin moo war a tax kii sànni ki ndox mi moom sëñ Mandumbe Mbéeg Cheikh Ibrahima Sarr seen yaqin jooju yàlla nangul leen fay leen ba ne leen xasaayit moom Serigne Touba xam nga ne ko jox sa mbokkum taaliba mu lekk ko yàlla dana la fay kon nañ koy joxe ngir Serigne bi te lépp lu ñuy def ci yoon wi ñu def ngir Serigne bi te bañ a remplacer Serigne Touba kenn te xam ne Serigne Touba kenn du ko remplacer kenn des koy topp ci nit di ko xool ci nit di ko ca gis te di ko jox ngir jëmmi Serigne Touba maa ngi yemale sama kàddu foofu di jéggluwaat ñëpp guddal gi nag te xam ne waxtaan wee demee noonu damaa bëggoon waxtaan ci ñaar yooyu rek muy joxe bëgg yàlla ak bëggal yàlla wala bokk ndigali yàlla yi ak tereem yi ak li yàlla bëgg ak li yàlla bañ mën nañ koo gis ci ñaar yooyu te yu soree la nag dañu loolu ju jege yoo waaye ñaar yu soree yoo la enseignement primaire la daal ak enseignement secondaire muy yooyu ma doon wax muy saddaxa ak infaax fi sabilillahi ak hadiya xidma waxuma xidma lil muslimina waaye xidmatu xadima tax may wax liggéeyal yàlla
ak jox addiya rasulullah mi nga xam ne nee na ni mu ëppantee ki ñuy sarax noonu la addiya ak sarax ëppantee te moom dafa araamoon ci moom muy lekk ab sarax moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon xam ngeen ne bind la boo xam ne bu nit ku ne war a mën a xam la te xame ko xame yi may wax xam ne ñaar la yoo xamante ni yu nuy jege yoo la waaye yu sore la ni rasulullah yi ëppantee ki ñuy sarax noonu la ñaari jëf yooyu sorantee ni yàlla ëppantee ki ñuy dimbali di ko jox noonu la liggéeyal yàlla ëppantee jox sa moroom jaam ngir jëm yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.